dafa am loo xamante ni dama koy laaj di ko laajal nit ñu bëree bëri ñoo xam ne dama koy laaj te man awma ci xam-xam awra woo xamante ni dellu ndax nit mën nañ ko yokk wala mënuñu ko yokk kay mën nañ ko yokk waaw léegi ci wàllu mbirum awra yooyu li ci mat a leeral mooy nit ki bu fekkente ne awraam ni mu mel noonu la ko yàlla binde loolu bokkul ak koo xam ne daa dem ba am feebar bi wàññi awra bi bépp loo xam ne feebar la dañ koy faj mu wér day am garab am lu koy faj loo xam ne feebar nga xëy nekkul naturel te mooy li gën a bari ci nit ñi nga xëy dañoo dem ba gis ne lii ni mu tollu nii loolu foo ko gis rek feebar a koy waral su boobaa nag am na ay gàncax am na ay liquide am na ay yeneen yu ko mën a faj ki nga xam dafa dem ba gis ne dafa amee feebaru colon wala mu amee feebaru hémorroïde mu dem ba awraam wàññi ko wala sidit gi rëcc kooku suba day dem faj ko nen la koy fajee bi ci jiitu ndax nekkul loo xam maanaam nekkul loo xam ne li ko dal nekkul loo xam da ko judduwaale daa juddu ba noppi gis ne nii la toll mu dem ba yàgg tollatul noonu yooyu lañ bëgg wax ne moom la ñuy faj loolu faj la tudd faj du yokk faj la ngir mu dellu ci na meloon su boobaa nag la ca gën mooy mu jëfandikoo gàncax naturel wala diw naturel liquide yi benn mën na am diwu sésame lu tollook walaat mu sotti ko ci cin ba mu sens mu wut libaan zakar lu tollook 70 grammes ba 100 grammes mu sotti ci yëngal ko ba mu seey mu teggi ko xent comme ça def ko ci bitéelu weer di ci forote awraam suba ngoon loolu benn la ci yi ko mën a fa yi mën a dindi jàngoro boobu mën na am tamit diwu amande mën na am diwu sésame mën na am diwu koko mën na am diwu olive ñeenti diw yi nit mën a ko am lu ci nekk mu jël ci kaasu wit mu boole yépp tàngal ko ba mu tàng mu wut sungufus fayaar mu sotti ko ca lu yam lu tolloog 100 grammes wala yu mel noonu mu sotti jëngal ko ab diir door a teggi moom tamit di ko frotte ci awraam suba ngoon loolu bokk na ci li mën a dindi feebar boobu nga xam ne nit ki awraam melutoon noonu feebar ko indi waaye da koy boole nag yeneen i traitement ndax léeg-léeg jëmi feebar bi day tàmbalee ci biir door a génn mooy bu fekkente ne dafa amee colon mooy biiram day yuux lu bari wala biiram day solo air lu bari wala bu lekkee dafa yeexale torop wala muy am ay ballottement na dem faji butit colon bu mag boobu door ko booleeg yooyu bu fekkente ne tamit léeg-léeg tamit mën na am ndoxum siiti kon subaatum même day jël gàncax yi mais day dem jël ndoxum siiti garab yi koy faj su ko defee rek jàmm na ñooy ki nga xamante ne daf koo judduwaale maanaam tey itam nit ñi dañuy jàpp ne ñaar dafa am tuuti lu soow lu fi nekk maanaam ki nga xam ne awraam maanaam bu fekkente ni ko ci benn situation mën naa dellu ba tuuti ba toll nii ni catu baaraam loolu du feebar awraam ba la ñu mën a xam daa feebar mooy daa jug ba noppi mais bu jugul na muy tuutee moom lu mu tuuti ba mënta feeñ tamit loolu duñ ko tuddee feebar waaw bu jugee ba noppi nag foofu lañ nekk foofu lañu xayma xam am na feebar wala amul feebar beneen bi ci borom xam-xam yi dañuy saxal ci ne lépp loo xam ne romb na 5 centimètres feebar amatu fa waaw lu fay nekk rek feebar bu nit ki def ci boppam lay doon waaye amatul feebar ginnaaw xas na romb 5 centimètres rek feebar amatul lu fa nekkaat rek nit ki moo ko def ci boppam maanaam subaa du faj jëmmi sacré jëmmi aada bi lay faj maanaam liy tax mu am kattanu góor loolu lay lijjanti su boobaa moom waaye dootul lijjanti luy guddal sacré wala da ko kii yu mel noonu waaw xam naa moom tamit bokk na ci waa kay kooku na su boobaa nag ki ko judduwaale su boobaa moom lem lay jëfandikoo lem li ñu tuddee maanaam alxasal alxatiqi mooy lem gu gore mooy loo xam ne yam yi da koo lem def ca garab ga dem jële ko ca garab ga direct te yam boo tamit day nekk yam boo xam ne kenn yaru ko dañ ko bàyyi ci coobareel yàlla waaw xaara bëgg ila naxli nga xam ne yam yi dafay demal boppam kenn tënk ko fenn muy lekk ay fulóor wala ay gàncax yam wu ne ci àll ba la nga xam ne kenn yaru ko kenn organisé wu
mooy xëy di lekk ci coobare suñu borom di ñëw di lem ci coobare suñu borom nga dem lemtu ci jël lem googee souvent lem googee day faj bépp feebaru judduwaale ci gàttal ki nga xam ne ko judduwaale ci problème awra souvent lem googu lay wut lem nga tamit ñaar la jëmmi lem gi ak liy ëmb lem gi da koy jëfandikoo kuddu suba teel kuddu ngoon waaye jëmmi liy ëmb lem gi nag moom da koy weer ba moom mu def ko sunguf lépp lu muy naan muy attaaya muy leneen mu comp def ci baa boog muy tàngal ndox di jël kuddu di ko ci def jéngal di naan loolu benn la ci waaw wala mu dem wut garabu dimbuli am nay doom doomam yooyu ne mën nañ ko weer ba mu nekk def ko sunguf nit ki di ko def ci ndoxam tàng di ko naan ba tey mën na ko dindi bu dee ci mais bu dee boobu na moom ko teg awra gi rek lay dindi moom waaw kon defe naa loolu leer na nañ si Mouhamed waaw xam naa nag du bari dana aja détail yu gën a gudd lool waaye dootul xaj ci yi moo tax te boo ci kii rek mën naa jël waaw Fatima ñëwal salaamaaleykum waaleykum salaam maa ngi leen di salaam wa rahmatullah di la ñaanal te di ko sàkku ci yéen amiin ñu bokk ñun ñëpp ñaari laaj laa amoon dama amoon sama doom moom 4 at mais wax ji dafa des daal waaw dafa desee leer lu bëri yóbbu naa ko hôpital ñu ne ma dafa nekkul foo xam day wax daal moo tax mënul wax waaw beneen bi mooy foo xam ne bu dafa moom du am appétit amu ko moom noonu la ko ñëpp xamee amul appétit bu bëggee sax am appétit day jënd ay garab ay vitamine di ko naan pour am appétit mais heure bu bàyyee garab yi appétit bi tamit day demal noonu la ma sa mel tamit loolu laa doon laaj d'accord ñaari benn jëndi saafara incha allah ñaari garab ngay jël bu dee côté ñàkk mën a wax gi ñax ji daal dadul leer waxoon nañ ko fi sànq amande bi dara tenewu ko ci ñaari doom suba ñaari doom ngoon da koy yëy ñaare bi mooy mu wut lem pur yu ñoon wax sànq wala wut xorom polle lu toll ak digg kaas mu tucc boo def ko ci lem googu mu koy jël moom tamit kuddu suba kuddu ngoon beneen bi mooy day wut reenu paftan moom lañ dagg ab galan mu takk ko wala bokk na ci yi gën a mën a dindi jafe-jafe wax yooyu dama ko fàttoon bi njëkkalim kii bu njëkk bi am nañu ko fi laaj ay yoon léegi nag ci wàllu appétit boobu day wut reenu ngaam ñaata at la am 4 ans ki amul appétit moom mag la de ki amul appétit mag la mag la na wut reenu ngaam garab bu demee ci jaaykati garab yi cosaan yi dañ koy jaay wala ñu wut ko ci àll ba reenu ngaam lay wut ñaari reen mu baxal ko ci lu tolloog liitaru ndox xent comme set kaas suba kaas kon bis bu koy jël moom dana lekk bu baax a baax ci loolu benn caaxaan waaw boo tut moom saako ceeb mën naa teel a jeex loolu benn la ci yi koy tax mu mën a am appétit beneen bi ci topp mooy sungufu soyaar ngeen koy wutal sungufu soyaar da ngeen koy wut lu tolloog liibar ngeen lay ko am set ngeen teg ko ne ku leen mën a jaay sungus na ngeen ko lay nga wut sungufu ginseng lu tolloog genn waa liibar nga boole ko sungufu soyaar mu nekk sungufu jaxase ko soo xëyee da ngeen koy toggal laax jël genn ku du def ci jaxase mu lekk ngoon noonu léegi tey mu tàmbalee lekk ni mu war a lekke moom waaw incha allah jërëjëf ci lu wér vidéo bi disponible na da nga soxna si boo soxlaa vidéo bi ba ma message ma pare nga jot d'accord incha allah baax na kon Tafa Sall bisimilah salaamaaleykum maaleykum salaam aleykum salaam wa rahmatulah maa ngi lay delloo nuyu siyaare yi ñu rafetlu waxtaan wi di ñaan suñu borom guddal fan ci wéru cër ñu ngi lay topp toujours amiin dañ bokk amiin dañ bokk ñu ngi ñaan suñu borom guddal fan ci wéru amiin li ma doon laajte mooy ndigg luy metti ndigg toujours metti bi si digg ginnaaw gi lay tàmbalee jëm si loosu te d'habitude ginnaaw yi ci fan si digg ginnaaw gi lay tàmbalee jëm si loosu waaw te nekkul ndiggu activité mais saa su ma jotee ak sama son d'habitude lay faral di ñëw des fois mën naa toog lu yàgg duma ci lu gaaw mais bu fekkee damay naan ay garab bu ma naanee garab dina ko calmer mais bu ma bàyyee mu ñëwaat d'accord da ngay wut xasum wen ngay wut ak xasum kel
lu ci nekk nga am ci benn takk moom ngay baxal ci 2 litre ndox ak genn wàll xend comme set kaas suba kaas ngoon nga wut diwu koko naturel koo xam ne diwu koko la moom ngay froot waaw boo xam ne diwu koko bi am na diw moom ngay nugal di ko frotté ci digg ginnaaw tàmbalee ci kaw loos wi nii ci dox gi ba ci ndigg li nga frotté ko moom suba ak ngoon danga koy massage ak bomba ko bu baax nga di ko def suba ak ngoon waaw da ngay wut xasum wén ak xasum kel lu ci nekk benn takk nga baxal ko ci 2 litre ak genn wàll xend ko am set kaas suba kaas ngoon nga wut diwu koko gu naturel moom ngay frotté wu ci digg ginnaaw tàmbale ko fii ci loos wi ba ci suufu ndigg li nga di ko frotté di ko massage bu baax suba ak ngoon loolu bokk na ci yi mën a dindi metti di ginnaaw boo ngay jàmbat ginnaaw boo jaxasoo soxna ba nopp wala xeeti mel noonu loolu benn waaye nag day ci boole di lekk yenn xeeti fruits yi nga xam ne dañoo ndoxe loolu xaal ci surtout xaal concombre yomb mooy li ñuy tuddee jombas mais am na beneen bu am solo lool bu ñuy fàtte muy ndawalu kanaara dara gënu ko ci yàq ginnaaw waaw dara gënu ko ci sëñ Ndanga daa mel ne am mburu bu ñëw tuuti maanaam ndawalu kanaara ma di ko fàttali nit ñi ñu bàyyi xel ci ne ndawalu kanaara bokk na ci gën ci yàqu diggu ginnaaw colon verte balance surtout ñu amee feebar boobu ndawalu kanaara ak ndawal ak lëg sëñ bi na tëj micro bi ndawal ak kanaara ndawal ak lëg waaw togg ba mu ñor nag naturel ndax man loolu te ñàkk am dara quoi yàgg na doon yéex naa remarqué ni loolu la waaw ndawalu kanaara ndawalu lëg boo ko toog daal bu mënee am xobi laurier baax na soo ci mënee rax tuuti xobi loor baax na waaye bu ci rax leneen lu bokk ci loolu xanaa xorom dara gënu ko ci yàqu diggu ginnaaw moom bu lëg boobu wala kanaara inshallah en même temps gare su xar moom te des ko ci forot yii daal boo ko jëlee loolu ngay wax mën naa saafara ci kattanu suñu borom inshallah inshallah jërëjëf ñu ngi ñaan suñu borom guddal fan ci jëlal numéro bi pour ma envoyer la vidéo bi 77 waaw 366 baal ma am fu ko jël salaamaaleykum sëñ Mor aleykum salaam wa rahmatulah sëñ Mor naa ñu bàyyi xel sama ñuy delloo siyaar bu baax ñu ngi rafetlu jotaay beeg waxtaan wi am na solo lool alhamdulilah ñoo ko bokk ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér barke ci ak Cheikh Ibrahima amin ci barkeb Cheikhul Khadim waaw yaa ngi ñuy jëriñ bu baax ñu jëriñ si zahir ñu jëriñ si bopp sëñ Mor jox ma numéro bi xam naa dafa amoon laaj boo xam ne commentaire naa ko liiral commentaire yi waaw ok maanaam dafa am laaj moo bëggoon a laaj sama connexion bi bariwul de te am na ñu la xam naa lu tolloog juróom sëñ Mbacke am na ñu la fi jiitu de te sama connexion bi bariwul waaw du yàgg waaw du yàgg may ma rek waaw du yàgg maa ngi tub de fay seen xawma lan maa ngi tub de waaw ma ne dama am tension bu ma ko daanu loon tension buy wàcc lu mat juróom-ñaar ci gannaaw waaw tension buy wàcc waaw tension bi nag mi ngi ma dikkee woon si damaa toogoon ay fan yoo xam si nelawuma damaa yoroon malade si hôpital Jannatu toog ay fan yu yàgg daal nelawuma si la seetloo si la ma tension bi daane woon léegi bi ma daanee nag daf maa defoon sama gimiñ gi daf ko wengaloon côté gauche bi même côté droite bi asafurla côté droite bi waaw côté droite bi tamit dafa jàppale woon loxo bi ak tànk bi ak tànk bi mais nag téewu ma woon a dox daal mais loxo bi ak tànk bi dafa doon nag bi waaw ba léegi nii may wax ak yow nag maanaam gimiñ gi ni mu defoon yëpp dañ na mais tànk bi ak loxo bi des fois bu ma sonnee nii bu ma toogee ay fan lu mel ay màggalu Tuuba ak événement yooyu bu ma toogee ay fan xaw a manqué nelaw wala yenn coono yi dikk ci man damay seetlu ne daal loxo bi ak tànk bi des fois damay toog di ko bës sax man day xaw a nagam wala muy métti si biir may gis si tànk bi di ko tàmbalee si oom bi jëm si suuf ay temps mu tàmbalee si oom bi jëm si kaw si pooj bi noonu waaw parfois tamit maanaam des fois damay xaw a def lu mel ne may xaw a ñàkk nelaw tamit d'accord xam naa li nga wax waaw kay waaw ok baneen waaw ma ne baneen bi si topp sama mbaggum nday joor mi si maanaam fi tàmbali si mbagg mi jëm si suuf bala nga àgg si ndigg li waaw
waaw dafa am benn mettit bu ma fi yëg daal boo xam ne si yàgg naa ak man lool day jam si biir nga xam ne des fois dama koy wiir fenn sax di ko bës. yenn saa yi bu ma nooyee nii day may gis day fokk si biir day mel ne lu fokk si biir waaye nag day metti lool yenn saa yi day metti du ma tee dem fenn nag moom mais damay taxaw di ko bës wala ma si okon wala ma ko bës loolu yooyu daal xaw na maa jaaxal lool. d'accord incha allah. léegi li ci jiitu ci loolu nga doon wax da nga ko jëlee woon ci tension bu wàcc te mu jóge woon ci ñàkk nelaw sa tension wàcc mu dal la. bay jàpp tànk beeg loxo bi léegi-léeg nga ne foog da nga koy bës fenn wala nga wér ko fenn diwu sesam ngay wut. diwu sesam waaw. moom ngay wut di ko foroote ci tàmbale ci loxo beeg wet googu mu nekk ba ci tànk bi yëpp. di ko foroote suba ngoon. suba ngoon waaw. ñaareel bi mooy foog ngay naan café te café gi tamit ñu defar ko parce que lu ko gën ci nit bu fekkente ne dafa am tension bu wàcc. pour mu mën a yéeg bariwul. bu fekkente ne jëmmi café gi daf lay teendale na suba doo naan café gi. maanaam xott yi ëmb café gi moom ngay wut. yooyu ngay def sunguf. di baxal ndox kudd yëngal bu seddee nga naan. léegi dafa am na ay xeeti si yoo xam ne foog nga wut ko di ko naan parce que yooyu mooy tax tension bi dootul wàcc. te mooy lu mel ni si orange. ci la bokk. si pamplemousse bii. moom doon te bëriwul na ci réew mi waaye dana am léeg-léeg. yooyu def di ko def si di ko naan dana dimbali ba tension bi dootul wàcc. léegi ci côté ñàkk nelaw gi foog nga defar si concombre di ko naan kon léegi tey nelaw yi dellu si. maanaam si concombre ngay defar di ko naan. si concombre waaw. waaw si concombre. diwu sesam ci ku ma ne diwu sesam buñ ko mën a. am na ci osan yi am na ci lekk fii. kon baax na waaw. jërëjëf sëriñ bi sant nañ bu baax de. ok yàlla na taxawaay bi yàgg jërëjëf sëriñ macha allah. amiin. rafet la jotaay bu baax di la ñaanal nga yàgg fi lool ndax njëriñ li am na solo lool. amiin ñu bokk bismillah seen ko malam bismillah Faysan gaawal bala maa jël keneen waaw bismillah bismillah aleykum salaam wa rahmatullah di la siyaare ñu lay delloo nuyu siyaare yëpp yàlla fay te guddal saw fan di doole Cheikh Ibra waaw dama amoon laaj bu may laaj lu jëm ci wàllum bët parce que man dama defoon opération sama bët di 2007 dafa tegoon der waaye dafa ñëwaat ñu defaat encore opération bi wan defaatee opération bi nag diggante ñetti at yi ñu génn loolu ci 2010 la mujjee def ñaareelu opération bi mais maanaam ci ñetti at yi ñu génn dama gis der bi day gën di évoluer day gën di yéeg maanaam ci teg der bi mu tegoon ci kanam day gën di yéeg di laal ci per bu ñuul bi te saa su nekk Njaga mii la Njaga doo tëj sa micro ngir yàlla. maa ngi jégalu waaw bur bi mooy ñëw. da ngay wut xobi rànd yooyu da nga koy baxal ci ndox nga xent ko am set ndox moom nga xent ko am set nga di ci sëlmu te boo ci sëlmu tamit ngay xool ci ndox mi bu baax. loolu ni ko xobi rànd yi mane noonu la ko xobi daqaar mane. léegi nag da ngay am li ñuy tuddee safaraan gàncax bi moom ngay wut safaraan dañ koy jaay boo demee ci ñi jaay xeeti parfum yi dañ koy jaay xam naa maa ngi jégul baax daa mel bëtëri mi ngi signalé rek comme bu fayee rek ñoo xam ne foofu la safaraan bi ngay wut booy tëdd da ngay baxal da ngay tàngal kaasu ndox nga jël ci ñetti càmpoor tàbbal ci ndox mi nga bàyyi ko tuuti mu seeb moom boo tàbbalee rek day daal di seeb nga naan ndox mi door a tëdd bu set ba ngaa tëdd nga koy def loolu boo ko doon def du agsi foofu tey baneen bi da ngay wut jar nga ngëpp ci benn ngëpp nii baxal ko ci 2 litres ndox xend ko am set kaas yu suba kaas yu ngoon kaas yu suba kaas yu ngoon noonu nga koy def ba keroog muy jeex incha allah